ñun nag ay pexe ak i plan ceeg lañ bëgg a dox ak bëgg a rawe jot nit ñi ci aw làmmiñ ma fekkee woon jamonoy Sëñ Tuubaa da ngay dégg ku dëgëru fit naan ma fekkee woon jamonoy mbang mi. yow petit combat yi mbapat mi mënoo daan kenn boo duggoo ci grand combat yi da ngay bari defet rek xam nga ne boo jamonantoo nag Cheikh Issa wala nga jamono Cheikh Mandoumbe foo koy waxee ji yow ñi nga jamonante mënoo raw kenn doo joxe addiye doo siyaare ji bokkoo ci benn dayira askay rek ak fasaale maa ngi sa ginnaaw jëwriñ dana baax maa ngi jéggulu murit boo xam ne foo ko fekk connexion plein mais cotisation zéro non doo joxe nat doo bokkoo ci benn dayira jaagari dem ak ñëw rek yar na murit doon murit événement ba événement nga leen di gis ñu génn màggal gi ñëwee ñu wër mbedd yi fii Bamba moo ko moom doo teg bokkoo ci benn dayira doo def dara yooyu kalang-kalang yu bari yooyu amul njëriñ ab murit day dëggal tege ci aw yoon jàpp ci Serigne Touba dañ yar njaboot gi ñu toll ci jàng ñu jàngal leen te yee leen te xiirtal leen Serigne Touba yar njaboot gu jigéen gi ñor di leen ci yoonu jub di waxtaan ak ñoom it ñu xam ñin war a roy ak ñin mënta roy roy téef da nga koy xam jigéen mooy ki foor lu góor màgg jigéen ay sa way jur yàlla denc ci ay mbóotam ak i sakareem kon jigéen na fexe ba fonk borom këram bu ko amee bu ko amul na sàmm jëmmam fonk sàmm boppam xam fi muy jëm respecté boppam boo ko defee góorgóorlu te jéem a muñ te jaar fa nga war a jaar xam ne fàkk lu baax ay caaxaan mayewu ko te doom ju baax lu la koy may ci àdduna jar na ko àdduna bi nit ñi dañoo jiital alal fi ne ko am bokk ku amul doo bokk te nit ñi ku ne nii la ñuy ànd ak yow ku am ñu topp la ku ñàkk ñu bala ku wopp ñu daw la ku deenu fàtte la ku nu mere jéemal la bun mënu ci yow dara yàq sa der loolu rek mooy nit ñi boo amee doo reew boo amee doo bew boo amee nang boo amee murit saadix nga loo wax d'accord nañ boo yurut dara loo wax ñu ne daa iñaan fi ne ku yorok ku yurut buñ bokkee ni ci kër bu ko ne mag ak rakk lañ ki yurut ñaar dërëm bu naajee yeewu bu ne café gi dañ naan ko cafetière baa ngoo tàngalal ma ko gaz bi jeex na doo ma boyalal mënoo ko am waaye ki yor dara moom bu café gi xawee sedd sax dañ naan ko nañ la ko tàngalal gaz baa ngi fi wala déngal ma boyalal la xaaral ma ñëw waaye ki yurut dara moom kenn classé wu ko ci dara fi ne ko yurut dara dañ ko yóbbanteew xew waxaale ko diw ku amul dara ngénteem du xumb kenn du ñëw nit ñi dañuy négocier boo yoree dara it boo ko waxut kenn danañ ñëw naan la del yëgle nag ak bokk dox ak wax sa xew yi ci mbedd mi laa ko yëgee waaye yor nga dara ku yorut dara kenn faalewul nit ñi ku yor rek lañ classé kon nag nañ góom a góorgóorlu jéem a liggéey maa ngi feddali sama diggante ak yéen kóllëre gi maa ngi koy feddali gi bu baax yàlla boole woon nañu bu yàgg maa ngi leen di santaat nag parce que bi ma ñëwee fekkaat daayira bi mel nii loolu avancement la defe naa man miit bi ma fiy ñëw di tàmbali demeewul woon nii te lu gàtt xaj na jombul bu ma nekkul ab conférence bu am solo it am na benn reconnaissance ci yoon wi am na lu ñu jàpp ci man te naa ngi am lu may bàyyi xel ci Sëñ Tuubaa di ko sant bu baax ci Mbakke ci ni ñim ñu def ak fi mu ñu teg ak li ñuy ñàkk solo donc ci sant yàlla bu baax a baax loolu nag témoignage ci kilifa yi ak wax yi man benn xàll rek la am man mosuma jadd mooy Sëñ Tuubaa rek jaral dama sama bakkan ak koo mën a doon nga mel ne ma affronté ak yow ci Sëñ Tuubaa parce que du ma lekk teraanga yi Sëñ Tuubaa ji di ko bàyyeeki noonu te man lu ma war a wuti Sëñ Tuubaa dama ko defaral te jaariwu ko ci kenn intermédiaire man Sëñ Tuubaa moo ma ko defalal boppam kon nag man Gana moom boo ma saaga baal naa la boo ma bañee baal naa la boo ma xasee baal naa la loo ma wax ci adduna jéggal naa la ngir Sëñ Tuubaa waaye boo laalee daam boo ne ko xoos danaa la xaraas foo nekk danaa la fa fekk waaye bu dee man moom amul problème man moom xajub Sëñ Tuubaa la boo xam ne damay baw ku jëm ci sëñ bi di la xiiru di la matt di la songu waaw barke Cheikh Ahmadou Bamba waxoon naa ko barki démb rek ca Louga waat naa ko jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba billaahi wallaahi laa ilaha illallah bu ñu demoon ba ëllëg Sëñ Tuubaa na ma Gana sawaraay sa kër ma dem dugg man Sëñ Tuubaa wàccoo naa ak man ndax gën ñëpp yombul waaye fa nga bokk bu la kenn gënul mu doy te Sëñ Tuubaa baaxam gi rek di ko kañ ak di ko sant ak di ko wax rek moo nu yóbbu fu ñu egg kon maa ngi leen di sant yéen ndax bari na daayira yoo xam ne yéen ak ñoo ma jógandoo woon seen i déguisement def nañ ko ay tenue de travail ñii di ko dawalee saret ñii def koy sarbet di ko wëndeeloo ci mbedd yi bët bu set ma gis ko fii ci mbedd yi te yow bu fekkee ne da ngaa yoroon déguisement doon ko ne bàyyi nga ci daayira bi wutal ngegenaay lu baax nga fóot ko ba mu set nga dugal ko ca di ko pomp loj ko lañ boo dee ñu suulaale la ko ndax yow gën a amoo maqaamam am barkeelu Sëñ Tuubaa
mbub mi nga doon liggéeyale Sëñ Tuubaa ba muy ñaq nañ la ko suulaale moo gën a wóoru waaye perkalu kese rek ci bàmmeel wóoru de ndax problème ngay am boo yóbbaalee déguisement bi nag ñu xam ne daa nga liggéeyal Sëriñ Tuubaa loolu dana tax Sëñ Tuubaa Sëñ Abdou Samad Sëñ Sohaybu moo ma wax ne kenn ku ne li nga am ci Sëñ Tuubaa maanaam loolu ñuy samp ci tool yi pour bu ko picc yi gisee di daw nu mu tudd xor nee na kenn ku ne loo am ci Sëñ Tuubaa ak xor la ci malaaka yi nee na loo yóbbaale ci Sëñ Tuubaa ci biir bàmmeel bala malaaka yi séenee dañuy daw kon nag boo amul dara yow jàppal ci déguisement bi waaye di ko fompoo ak di ko dawalee charrette ak di ko def tenue de travail loolu bëcc ngel la loolu jaaduwul jël si juwaay di liggéeyale Sëriñ Tuubaa doo def noonu kon maa ngi leen di jégalu